mais doo toog ñu waxtaan. lan la ñuy wax. arrête de m'appeler gratuitement. non xale yi la bu fekkee xale yi dañoo capture envoyé la man tu peux écouter mes explications en fait. les images parlent d'elles-mêmes. non bul jël image kase nga xamoo image zoom image oo nga jël nga commencé gëm parce que xale yi. yàlla man damaa yéen doo defar produit sama yaram bi yëpp ay métti pour ça. kooku xale yi kuñ la envoyé. dimbali ma ngir yàlla. waaw déglu moo je demande aucune explication ay bët laa yor gis naa. sa benn fant. damay seetaan Mickey. waaw léegi nag. damay seetaan Mickey. waaw dama lay expliquer affaire bi nu mu demee bul dégg